Serigne Mor Anta Sali Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Amar Fall Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1288 dëppoo ak atum tubaab 1871 ca foofee nga xam ne mooy Patar. wàllum waay juróom bu góor Serigne Amar Fall Mbacke doomi Serigne Ibrahima Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Kajoor borom Mbacke Kajoor doomi Mam Balla Aïcha Mbacke doomi Mam Maharam Mbacke Serigne Amar Fall Mbacke doomi Serigne Mbacke Kajoor doomi Soxna Faati Balla Diop doomi Balla Faaxuja Diop mi nga xam ne mooy doomi Mam Maxtaar Ndumbe Diop mi nga xam ne moo sancoon Kokki. ba tey Serigne Amar Fall Mbacke doomi Serigne Mbacke Kajoor doomi Soxna Faati Balla Diop doomi Seyna bu Ndaak doomi Sira Xuja Kumba doomi Aale Seneba Gay doomi Demba Binta mi doomi Maxtaarum Ndaam. wàllum waay juróom wu jigéen Serigne Amar Fall Mbacke doomi Soxna Penda Buye Diop doomi Samba Aminata Diop doomi Serigne Kokki Njaga Issa Diop doomi Maadu Faaxuja Diop doomi Mam Maxtaar Ndumbe Diop Kokki. ba tey Serigne Amar Fall Mbacke doomi Soxna Penda Buye Diop doomi Faati Xuja Kumba Diop doomi Masamba Anta Ceebo doomi Madun Penda Buye Diop doomi Mam Maxtaar Ndumbe Diop Kokki. Serigne Amar Fall Mbacke noonu la demee ci mbokk gi Mbacke ak Ndaam ak Kokki ñoo ko seq foofu. ba tey Serigne Amar Fall Mbacke Soxna Penda Buye Diop doomi Samba Aminata doomi Aminata Yàlla doomi Saxewra Fatma. Serigne Amar Fall Mbacke Soxna Penda Buye Diop doomi Samba Aminata doomi Aminata Yàlla doomi Yàlla Xuja Kumba Sëy doomi Xuja Kumba Sëy doomi Jayle Kebe doomi Fatma Samb doomi Warxa Jaañ doomi Aram Joor doomi Penda Fall doomi Lawbe Mbooj. Soxna Penda Buye Diop mii di waajuru Serigne Amar Fall Mbacke moom la Serigne Touba Seexul Xadim defoon ci moom wasiya bu siiw boobu te ñu koy wax jawaabu Penda Diop. Serigne Amar Fall mii mooy taawub Serigne Mbacke Kajoor. ci wàllum njàngam moom Serigne Amar Fall Mbacke Serigne Amar Fall Mbacke mi ngi jànge alxuraanul karim ci waajuram Serigne Mbacke Kajoor moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu mokkal ko ci mokkalin gu rafet a rafet. ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan ba noppi Serigne Touba yebaloon na ko ci ku ñuy wax Serigne Cumbuleen ca Mbakol ngir mu dem fa barkeelu ci am njàngaleem waaye boobu fekkoon na moom Serigne Amar Fall Mbacke mu mokkal alxuraanul karim dafa dem ngir ndigalu Serigne Touba Seexul Xadim. Serigne bi dafa wax na Serigne Cumbuleen moom am njàngaleem dafa barkeel lool. ginnaaw loolu Serigne Touba jël na Serigne Amar Fall jébal ko maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti moo ko jàngal xam-xam mu mujj géeju lool ci xam-xam. Serigne Amar Fall Mbacke nekkoon ku ragal yàlla baax lool te tabe moom sax dawut nangoo téye dara moom lépp lu mos a yar rek day jàpp ne Serigne Touba moo ko yelloo mu yónneeku ko. mu nekkoon ku dëddu àdduna lool gëm Serigne bi doyloo ko digganteem ak ku tedd ki Serigne Touba ku amoonu taalibe la te jàmbaar lool ci joxe addiya daraan dajale ay ginaar ak i gàtt yu bari daan ko yónnee ku tedd ki Serigne Touba ca njaareem Jurbel. dañuy wax ne ndaw ya mu daan yebal njaareem ñuy dem di yóbbu addiya ji saa yu ndaw yi di wàññi ko di ñëw jëm si waat Mbacke Kajoor dañuy dajeeg yeneen ndaw yoo xam ne ñoom it dañuy yóbbu addiya jëm fale nga xam ne mooy njaareem ci sëñ bu mag bi. Serigne Amar Fall ak ndawam daraan jege Serigne bi lool. Serigne Touba Seexul Xadim bi mu waaj a ñibbi Touba dafa yebaloon fanweeri nit ak ñaar ne leen damaa bëgg ngeen dem Touba sama dëkk ba laabalal ma barab ba ndax barab boobu day waaj a am gan. Serigne Amar Fall Mbacke ca mbooloo moomu la bokkoon. bi ñu ñëwee Touba ñu nekk fa di jàng alxuraan ak di fa dafi dog fa ñu nekkoon di fa jàng alxuraan ak di fa dafi dog foofu mooy fi ñu denc ko tedd ki Seexul Xadim tey. def nañu fa ab diir Serigne bi wooluwaat leen njaareem ginnaaw bi ci la Serigne bi door a ñibbi Touba. bi Serigne bi ñibbee Touba ci lañ xam ne Serigne bi boppam la doon waajal foofee. Cheikh Massamba Mbacke la leen Serigne bi booleeloon mu leen daan toppatoo yoroon seen lépp. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke bi mu nekkee njaareem mos naa woolu Serigne Amar Fall Mbacke booba fekk na Serigne Amar Fall dafa amoon ay taalibe yu ñu doon gane ji ba ndaw la dikkee ne ko Serigne bi moo lay woolu. Serigne Amar Fall foofa la yemale ngan nga daal di dem njaareem wuyu ji Serigne bi nga xam ne jaariwaatul këram ngir wàcc wala dara noonu la teggee daal di dem wuyu ji Serigne bi. ba mu demee Serigne bi da ko faa tey diirub ñetti at nga xam ne ba ni Serigne bi di ñibbisee Touba moom Serigne Amar Fall delluwaatul Mbacke Kajoor muy lu yéeme. Serigne bi joxoon na ko fa kër ca wetu kër gu mag ga kër googa itam ginnaaw bi Serigne Amar Fall delloo Mbacke Kajoor dafa bàyyee kër ga ak Serigne Omar Mbacke Gelongal mi nga xam ne mooy rakkam ñu bokk ñaari waajur. kër googu mi ngi ci loxol njabootu Serigne Amar Mbacke. Serigne Amar Fall Mbacke nekkoon ku Serigne bi fonkoon lool te doyloo ko te loolu sax doy na ci misaal muy bi Serigne bi ñibbisee ci tukkib géej gi ba wàcc Ndar dafa wax ñu wool ko maam Cerno nekkoon a ànd ak Serigne Amar Fall Mbacke Cheikh Moustapha Mbacke ak soxna Astu Mbacke Kajoor. daje boobu sax moom la waa Daarul Muxti di màggal loolu moo waral at mi ñu njëkkee màggal daaru. Serigne Maxtaar Samba Diop di rekk ci borom daaru dafa wax ni nañu dem Mbacke Kajoor jëli Serigne Amar Fall Mbacke mu jëmmal bis bi ndax daje bi ñuy màggal moom ma nga ca woon. bokk na ci li wane fonkeelu Serigne Touba ci moom mooy am na kenn ci soxna yi mu dëkk woon moom ku tëdd ki moo ko joxal boppam muy soxna Fatiloo mi taw sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Aminata Mbacke mi bokk ak borom daaru ñaari waay jur yëpp. digganteem ak mag ñi moom Serigne Amar Fall ak Serigne Mor Jaara borom Saam jaxasoo woon nañu lool ak ku mel ni maam Cerno borom daaru moom itam seen diggante rafetoon na lool. Serigne Modou Moustapha moom itam seen diggante lu rafet la woon. ginnaaw Serigne bi nag moom Serigne Amar Fall dem na yeeslu ci Serigne Modou Moustapha ginnaaw bi mu amee ab diir ngir xew-xew yooya. di fàttali ne Serigne Modou Moustapha ak Serigne Amar Fall bokk nañu lu baree bari muy ci wàllu Mbacke ak ci wetu Kokki gi. Cheikh Moustapha Mbacke dafa fonkoon Serigne Amar Fall Mbacke lool te wormaal ko ba tax na moom Cheikh Moustapha al Karim tukki yi mu daan amal ca Kajoor da daan ànd ak Serigne Amar Fall Mbacke. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom itam fonkoon na Serigne Amar Fall Mbacke lool ba tax na da daan ñëw Mbacke Kajoor di ko
ko seet si. Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbàkke moom itam xaritam la woon lool léppam, ndax moom Serigne Bara bi mu jugee Sanosi Serigne Touba Seexul Xadim da ko yabal Mbàkke Kajoor ca Serigne Amar Fall Mbàkke, moo tax moom Serigne Bara Mbàkke dëkkoon ci kër Serigne Amar Fall. def na fa diirub juróom-ñaari weer, ginnaaw bi ci la ko Serigne Amar Fall sancal foofu ci wetu këram, ñu bokk fa nekk ñoom ñaar. su ngeen demee Mbàkke Kajoor ca kër Serigne Amar Fall da ngeen fa fekk néeg ba Serigne Bara Mbàkke nekkoon. Cheikh Abdul Xudoos Mbàkke di doomi Serigne Amar Fall moo defaraat néeg ba. Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbàkke fonkoon na lool Serigne Amar Fall ba tax na tudde na ko doom Serigne Amar Fall Mbàkke. Serigne Basiru Mbàkke moom itam jaxasoo woon nañu lool te Serigne Amar Fall Mbàkke soppoon ko lool. li koy firndeel mooy Serigne Amar Fall tudde na ñaari doom Serigne Basiru. ba tey mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp noonu lañ meloon ak moom, fonkoon Serigne Amar lool, wormaal ko itam, muy doomam yu góor yi ak doomam yu jigéen yi. doomam yu jigéen yi ñu ci bari daan nañ ñëw Mbàkke Kajoor di ko seet si. naka noonu itam magu talibe yi te ñu bokkoon ëttu Serigne bi, ñoom ñépp noonu lañu meloon ak moom. mbooleem rakkam yi mu bokkal Serigne Mbàkke Kajoor yépp dañ ko defoon kilifa teg ci wormaal ko. ñu baree bari ci ñoom tudd nañ ko doom moom Serigne Amar Fall Mbàkke. ñu mën caa tudd ñu mel ni Serigne Amar Mbàkke Gelongal di rakkam te topp ci moom, ñu bokk ñaari waajur yépp, ku mel ni Serigne Abdou Majid Mbàkke moom itam di rakkam, ku mel ni Serigne Mbàkke Soxna Anta moom itam di rakkam, ak ku mel ni Serigne Abdou Mbàkke imam moom itam di rakkam. ñu baree bari ci mag ñi itam tudde nañ ko doom moom Serigne Amar Fall Mbàkke. ba tey moom Serigne Amar Fall Mbàkke tudde na doom rakkam ji di Serigne Omar Mbàkke Gelongal. Serigne Amar Fall Mbàkke nekk xalifa Serigne Mbàkke Kajoor ci atum 1908 ba 1961. ba tey moom Serigne Omar Mbàkke yore na kaamilu mag moom bi ci atum 1943 ba 1961. Serigne Mor Anta Sali Mbàkke ñu gën koo xam ci Serigne Amar Fall Mbàkke mi ngi génn àdduna talaata ñetti fani gàmmu 1381 dëppoo ak ati tubaab bi mardi 15 août 1961 ca dëkk bu sell boobee nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Serigne Abdou Xudoos Mbàkke moom Maam Cerno Birahim moo ko jullee ñu denc ko ci wetu waajuram di Serigne Mbàkke Kajoor borom Mbàkke Kajoor. ay xalifaam bokk na ci Serigne Omar Mbàkke moo ko njëkk a wuutu ci atum 1961 ba le 13 décembre 2005. Serigne Abdou Xudoos Mbàkke wuutu ko toog le 13 décembre 2005 ba 29 janvier 2016. Serigne Cheikh Mbàkke Kajoor moo ko wuutu toog le 29 janvier 2016 ba jamono ji ñu koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool tamit ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci kër waajuram ak ci kër maamam di Serigne Mbàkke Kajoor.